bismillah ikfini agana ya Allah sabi baqa abin bifika ya Allah ya man lawal Sëriñ Bachiru Mbàkke moom Seexul Xadiim wax na ci téereem bii di Minanul Baaxil Xadiim ne am na bis ma toog ak sëriñ bi ab jotaay maag lenn ci mbokki taalibe yi sëriñ bi dañu nettali ba tudd lenn ci mettit ak coono yi nga xam ne jànkonte na ak moom jamono ji mu nekkee ci loxoy tubaab yi ca Gabon. bi ko sëriñ bi waxee kenn ci mbokki taalibe yi toogoon ci jotaay bi daal di onku ne ca yàlla yi na toog a metti sëriñ Bachiru nee na sëriñ bi daal di muuñ ne ko waaw metti na lool te tar waaye de yàlla tere mu bañoon a xew ndax wàccuwaay ak daraja ji ma am de mënuma ci woon a jot lu dul ginnaaw bu ma jaaree ci natt yi. xéewal yooyu sëriñ bi jëlee ci tukki bi nag moo tax bi mu ñibbisee bis bi mu génne woon këram mu def ko muy bisub sant daal di wax ne jëlee naa xéewal yu bari ci tukki bi ma tukki woon tey jii nga xam ne ñibbisi naa ci sama réew nag maa ngi sant sama borom moom nga xam ne moo ma ko terale ne bisa ngi ñëw nag incha allah sama lépp dina ànd di ma santale yàlla sama dëkk yi sama taalibe yi sama njaboot gi sama soppe yi ak bépp jullit boo xam ne rek sama mbégama ñoom ñépp daañu ànd di ma santale yàlla cant goo xam ne buñ ko tàmbalee du doog mukk daane am naa yéene cant googu nag di bér ci sama dëkk yi muy Tuuba Daaru Salaam ak Daarul Minan am naa yéene sant suñu boroom ci sama dëkk yooyu ci jëf ak wax ci lépp loo xam ne farataal na ko baa mu sunnaal ko yéene ju réy jooju sëriñ bi amoon nag tax mu digal ko taalibe yépp biñ ci tegeb diir taalibe yi tàmbali di ko woowee tëbaskiwaat sëriñ bi woolu leen ba ñu ñëw mu ne leen tëbaski dafa am wàccuwaay bu réy ci diine kon bu ko kenn woowee tëbaskiwaat waaye woowee leen ko màggal ñu wax ne baatu màggal ci sëriñ bi lañ ko njëkk a dëkkee yéene ju réy jooju sëriñ bi amoon ci cantam gii di amee fii ci dëkkam bi nag moo tax bi Cheikh Mouhamadul Fadil ñëwee mu woo taalibe yépp ne leen nañuy ñëw Touba di fi daje di ko fi defee daal di leen di wax ne leen man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag damaa def koo xam ne kii ngëccuma bëgg naa rek mu yaatu goo xam ne mu yaatu goo xam ni la mu ci bëggoon la ci sëñ Tuubaa bëggoon lépp mu am ko ci mu am ko ci la mu ci bële itam la mu ci bële itam ñëpp am ko ndax bu ma sañoon lu baax laay am te bokk ko ñëpp moo tax bis bi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko santaane muy suñu gis muy suñu bis ñëpp di ko fekk ci dama bëgg ñëpp di ko fekke ci bu ko defee lañu ci yaakaar ci moom lañu ci yaakaar ci moom mu bëggal ñu ko moom itam mu bëggal ñu ko daana ko am na mu ko bëggee ci noonu dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu bis bii de sëriñ bee ko diglu woon ci lu leer looloo tax ma digalaat leen ko ngir yeesal ndigal li ak feddli ko maa ngi leen di digal yéen ñëpp na ngeen ñëw Touba ñu ànd di ko fi defee di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi ak mottali ko yéeneem maa ngi leen ciy fàggulit incha allah ngeen am ci saadatu daarayni waaye nag ci benn charte bi mooy du ngeen ci dugal dara lu dina bëggut wala dara ciy caaxaan wala am po ni ngeen koy defee kay mooy da ngeen di màggal bis bi ni ngeen koy màggalee nag mooy ci yii may bëgg a wax jàng alxuraan tudd yàlla jàng xasiida joxe ay ñam jokk ak mbokk siyaare nit ñu baax ñi ak lépp loo xam ne diine da koo digle bëgg ñu di ko def kon bépp taalibe bu bëgg a dem Touba ngir sant la sëriñ bi ci bis bii Cheikh Mouhamadul Fadil mi ko woote wax na anam gi ñu koy defee xamatali kula san bin xat ataytu bi